alhamdulillahi rabbil alamin mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu sante yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo ñu jubal ci diineem ji muy diineel islaam moom yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu def ñu nekk ay mbokk yoo xamante ni dañoo bëggante ngir moom ñuy seede ni moom buur boobu di yàlla subhaanahu wa taala amul kenn amul lenn luñ war a jaamu ci dëgg jaamu ko di jariñ ñàkk koo jaamu di indi lor kudul moom yàlla subhaanahu wa taala dafa wetti ay turam wetti ay melokaanam kenn du moom kudul moom ab jaam la ginnaaw loolu ñuy julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw ba ñu seedee ni moom ndawug yàlla la waaye di ko ñaanal di ñaanal ay saxaabaam ak waa këram ak it képp ku jël tànkam teg ko ci njubu yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba bés penc mbokki jullit ñoo ngi dénk suñu bopp lii di ragal yàlla di leen ko dénk waaye ñu ànd ñun ñëpp mbokki jullit yi daal di sant yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamante ni moom lañu xéewal muy xéewal yu bare bari muy xéewal yoo xamante ni buñ ko doon wàññi lottu nañ ci mën koo peeg moo tax yàlla subhaanahu wa taala di wax mu ni wa in ta'uddu ni'mata allahi la tuxsuha boo leen doon wàññi di compter xéewalu yàlla yi da ngeen di compter ba fay seen compter daal di yam waaye doo leen ko mën a peeg doo leen mën a jàpp lépp wa min tilkumu ni'am ibadallah mbokk yi dafa bokk ci xéewal yooyu mooy ni'matul uxuwati diiniya mooy xéewal gi ñu yàlla subhaanahu wa taala defal ñu nekk ay mbokk waaye mbokk goo xamante ni lan moo ñu boole dara boole wuñu lu dul li nga xamante ni moom mooy diineel islaam ginnaaw ba nga xamante ni laata diineel islaam naka la fi suñu maam yi nekkee woon nekkoon ay noon daan rayante daan xeex maanaam guddi maanaam ak bëccëg moo tax yàlla subhaanahu wa taala di wax mu ni fàttaliku leen xéewalu yàlla gi mooy ginnaaw ba nga xamante ni di ngeen nekkoon maanaam ay noon daan rayante fa allafa bayna qulubikum yàlla daal di boole maanaam seen xol yi ci lan la ko boole mooy ci ni'matul islaam ci xéewalu maanaam islaam ngeen nekk maanaam ay jullit ginnaaw ba nga xamante ni lu jiitu maanaam ngeen di nekk ay jullit nekkoon ay noon daan xeex guddeeg bëccëg maanaam di rayante waaye ba ngeen duggee ci islaam boole leen ngeen nekk maanaam ay mbokk yàlla boole seen xol yi fa asbahtum bi ni'matihi ixwaana ngeen mujj nekk ci xéewalu yàlla googu di diine islaam ngeen nekk ci maanaam ay mbokk i'lamu ibadallah mbokk yi nañ bokk te xam ni anna a'zamu rabitatin tajma'ukum hiya rabitatu diine islaam ñu xam ni alaaka relation bi nga xamante ni moom moo gën tey dajale maanaam nit ñi bari na luy dajale nit ñi waaye bi nga xamante ni relation bi gën tey boole nit ñi moom mooy rabitatu diine islaam mooy li nga xamante ni mooy diine islaam mbokkite maanaam loolu moom mooy lan mooy aqwa moom moo gën a rëy ci lépp luy boole maanaam jullit ñi bépp rabita ak bépp sila ngir lan parce que yawmal qiyaam buñ fa ñëwee lépp loo xamante ni moo ñu boole woon ci àdduna fii nii la ci ëpp solo moom mooy lan ña bokkoo woon ña daan ànd ngir diine islaam parce que foofu noonu laa ansaaba bayna yawma idin keroog maanaam yawmal qiyaam amul nasab amul ñoo bokkoon askan ñaar ñi ñoo bokkoon papa ak yaay ñoo bokkoon ay maam déedéet waaye foofu la leen di jariñ mooy diineel islaam gi ngeen daal ci ànd fii ci àdduna bi waaye ànd ci goo xamante ni ànd gu dëggu bañ cee ànd di jeyante comme ni ko wala fi di waxee ànd di jeyante wéet di jëwante kon laata ñuy dem fee sax ci yawmal qiyaam ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi mais ànduñu maanaam ci dëgg dañuy raayante ndigg fii ci àdduna bi nii mën nañoo ànd léegi ku ci nekk di jey sa moroom waaye ñoom ñaar kii bu demee penku kii jëm soowu nga gis ñu commencé maanaam di jëwante parce que la leen boole
mbokki jullit yi nekkul maanaam diinal islaam kon li leen boole mooy ay caaxaan looloo tax yàlla subhaanahu wa taala di ñu nettali mu ni al axillaau yawma idin baaduhum li baadin adu illa almuttaqin ibnu kathir dafay wax mu ni al axillaau mu ni kullu saadiqatin aw kullu sadaqatin wa sahabatin li gayrillah mu ni bépp àndandoo ak bépp bëggante boo xamante ni dañ koo bëggante woon wala doon ko ànd te yàlla maanaam taxul mu ni yawma idin kon keroog yawma alqiyaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko defoon baaduhum li baadin adu ñenn ci ñoom ay noon la ñuy doon ba mu des ñan mu ni illa almuttaqin ba mu des ñi nga xamante ni ñoo ragaloon yàlla moo tax maam albagawi nekkoon kenn ci mufassiri di wax mu ni illa almuttaqin mu ni ay illa almutahaabina fi llahi jalla wa az lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggante woon te yàlla kese maanaam moom moo tax bokkul ak nag comme suñu bëggante yi nga xamante ni mooy am fii dangaa bëgg ni diw ngir diw moomu saa bu la rombee jox la ab enveloppe am lum la ci bokkal moo tax nga bëgg ko déedéet dangaa bëgg diw ngir maanaam ay kat-katam dangaa bëgg diw ngir ay këram dangaa bëgg diw ngir la nekk ci poosam dangaa bëgg diw ngir intérêt yi nga xamante ni la amal moo xam ci société nga nekk wala maanaam sa patron la déedéet nit ki boo koy bëgg danga koy bëgg maanaam ngir yàlla te boo ko bëggee ngir yàlla mooy tax bu fekkente ni dafa wuuteeg la yàlla santaane nga daal di koy laay biir maanaam ca loola ayuha nnaasu ibadallah mbokki julli di ñu xam ni inna al uxuwa ad diiniya nañ xam ni inna al uxuwata ad diiniya lii nga xamante ni mooy mbokkoo goo xamante ni islaam rek moom moo ko lal laha fadailun kathira dafa am ay ngëneel yu bare maanaam yu ci nekk wa minha bokk na ci mooy tahsilu mahabbatillahi lil abd mooy jaam bi nga xamante ni wala jaam yi nga xamante ni ñoom ñoo bëggante te yàlla kese moom moo tax ñu bëggante yàlla subhanahu wa taala da leen di bëgg ñi nga xamante ni dañoo bëggante ngir yàlla lan lañ ciy jëlee ñoom dañoo bëggante ngir yàlla mais yàlla subhanahu wa taala dina leen bëgg kon yow sa bëggante yi ngir yàlla di nga ci amee lan mooy yàlla subhanahu wa taala daal di lay bëgg moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu nettali ci benn xadisul quds yàlla subhanahu wa taala di wax mu ni wajabat mahabbati maanaam sama mbëggeel da man yàlla dinaa ko def ci ki nga xamante ni wala ci ñii lil mutahaabina fiya mooy ñi nga xamante ni dañoo bëggante te man yàlla kese man maa tax ñu bëggante wuñ ngir leneen amul lenn lu lal seen bëggante lu dul man yàlla subhanahu wa taala wal mutajalisina fii ak it ñoo xamante ni bu ñuy toog di daje yàlla kese mooy tax ñuy toog leneen maanaam raxu si wal mutazawirina fiya wala ñi nga xamante ni dañuy jóg sol seen dàll dem ziyaare ji seen mbokki jullit poñetu àdduna taxul waaye yàlla subhanahu wa taala kese maanaam moom moo tax leneen raxu ci mu ni lan wal mutabadilina fiya ak ñi nga xamante ni dañuy làmbuli seen poos daa di joxe waaye ngir yàlla buñ lay jox dañ lay jox ngir yàlla waaye joxuñu la pour lan pour suba nga mën leen a jox déedéet damay dimbali diw ngir maa ngi yaakaar ci moom benn intérêt maanaam ci moom loolu taxul waaye ñi nga xamante ni dañuy génnee li nekk seen poos di ko joxante maanaam ngir yàlla kese maanaam moom moo tax sa mbokkum jullit bi gis nga ko dafa néew doole nga daal di koy jox mbokki nii la saxaaba yi meloon saxaaba yi ci lii la leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaroon moom moo tax ngay gis al muhajirun wal ansar ñi nga xamante ni ñoo gàddaaye woon Màkka jëm Medine fekk fa ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen dalaloon muy al ansar nga gis koo xamante ni dafay biñ ñëwee ku yoroon maanaam ku baree pour bàyyi sa soxna jox ko sa mbokkum jullit nga gis foofu saxaaba bu pare pour bàyyi soxnaam bu amoon ñaar pare pour wàññi kenn jox ko ci mbokkum jullitam bi nga xamante ni dafa tumuraanke gàddaay daal di ñëw mbokk xool la soxna fi mu toll ci xolu jaam bi yow sa alal nga xamante ni eggul comme sa soxna pare woo pour daal di koy dimbalante ak say mbokk pare woo ci li nga mën dimbalante ko maanaam say mbokk kon kooku jàpp naa ni bu doon suñu jamono bii xel xalaatul maanaam nga jël sa soxna ñu weesu nañ foofu
tey da ngay gis koo xamante ni am mbokkum jullit sa moroom nga bàyyi sa soxna ci bàyyin bu dagan sa moroomu jullit pare pour jël soxna soosu daal di koy jaamoo yàlla teg ko maanaam ci diinal islaam yar ko yar say doom ngeen jaara si nekk ay noonu mbokk yi saxaaba yi doon bàyyi seen soxna jox ko seen moroomu jullit yow dangaa bàyyi sa soxna pareetoo pour jël ko mais sa mbokkum jullit takku ko nga am ak moom problème mu metti la ba tax ngeen di rombante maanaam di dëddoonte doo leen nuyonti mbokk yi saxaaba yi mel ñu woon nii saxaaba yi dañoo bëggante woon ngir yàlla taroon maanaam ci yéefar yi moo tax yàlla subhanahu wa taala ba muy tagg yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa ni muhammadu rasulullah walladina maahu ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom muy saxaaba yi yàlla mu ne ashiddaau ala alkuffar dañoo taroon ci yéefar yi waaye ruhamaau baynahum dañoo yërëmante woon maanaam seen biir ay na yërmande googu mbokki jullit suñu biir ay na yërmande gi nga xamante ne la saxaaba yi meloon suñu biir mbokk yi loolu nañ ko jëmbat maanaam suñu biir ngir yàlla subhanahu wa taala na mu gërëmee woon saxaaba yi ba dugal leen àjjana yàlla subhanahu wa taala dañ ñi gërëm dugal ñu maanaam àjjana kon mbokki jullit ñu xam ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggante ngir yàlla subhanahu wa taala lii la ñuy am mooy yàlla subhanahu wa taala bëgg leen te yàlla subhanahu wa taala bu la bëggee mbokki jullit yi na nga xam ni loolu lu rëy la yàlla bu la bëggee da koy tudd ca kaw asamaan ni diw de maanaam bëgg naa ko te yemu ci mooy yawmal qiyaam yàlla subhanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wasallam day nekk li mu ni yàlla dafay wax yawmal qiyaam mu ni ayna al mutahabbuuna bi jalaali ana ñi nga xamante ni ñoom bëggante woon te seen bëggante googu man kese maanaam moom moo tax man maa tax yàlla mu ni al yawma tey jii udilluhum fi dhilli tey jii de man maa leen di keral ci sama keppaar muy bis bi nga xamante ni yawma laa dhilla illa dhilli bis bi nga xamante ni ker amul lu dul sama ker man yàlla subhanahu wa taala ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggante woon ngir yàlla subhanahu wa taala keroog lii la leen di maanaam faye kon mbokki jullit yi ñu ngi leen di dénk suñu bopp li nga xamante ne moom mooy ragal yàlla wa aslihu zaata baynikum waaye ngeen ñu jéema daal di yeewanal suñu biir dog-dog yi nga xamante ne moo nekk suñu biir ñu daal di koy yeewanal ñaggi-ñaggi gi nga xamante ni moom moo nekk suñu biir ci ay mero ñu daal di koy maanaam defaraat waaye ñu xam ni min al asbaab dafa bokk ci li nga xamante ni sabab yi tax maanaam mawadda bëggante laayante biir yërëmante mën a am maanaam suñu xol yi mën a nekk suñu biir moom mooy mbir yi nga xamante ni laay waaj a tudd bi ci njëkk moom mooy lan al islaahu wala assaayu lil islaahi bayna annaas aw fi l islaahi bayna annaas mooy ñu daal di jéem a fexe jëm ci jug xar suñu tànki tubay pour jéem a xool diggante yi yàqu ci nit ñi ñu jéem koo defar jéem koo defaraat waaye nag ci anam bi nga xamante ni la ko islaam maanaam santaane mbokki jullit lii la yàlla subhanahu wa taala bëgg maanaam si ñun moo tax yàlla mooy fattaqullaha ragal leen yàlla wa aslihu zaata baynikum ragal leen yàlla te ngeen defar seen diggante yi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo yàqu moo tax yàlla mu ni innamal mu'minuuna ixwa jullit ñi de ñi gëm ñi ñoom ñooy ay mbokkoo nekkul ni ki nga bokkal ndey ak baay ay mbokk ngeen waaye mbokkoo gi gën ci mbokk yi mooy mbokkoo gi nga xamante ni islaam diinal islaam maanaam moom moo leen boole yàlla mu ni nag fa aslihu bayna axawaykum ni ngeen defar maanaam seen diggante yi nga xamante ne moom moo yàqu mbokk yi ñaareel bi nga xamante ni daf ñuy dimbali ci mbokkoo bëggante mën a am suñu biir moom mooy lan moom mooy nga daal di dem ziyaara ji maanaam sa mbokku jullit bu fekkente ni maanaam dafa feebar parce que ziyaara sa mbokku jullit loolu maanaam tajlibul mawaddata loolu dafay indi maanaam ak mbëggeel ki nga ziyaare am benn cofeel boo xamante ni lay am ci yow ñi nga xamante ni ñoo koy essayé saa bu ñu seete seen mbokku jullit da ngay gis ni kañu seeti taf leen maanaam ci xolam même bu fekkonte ne am na leen lu leen jàppal am na lu mu leen jàppaloon lu ci bëri maanaam dafay mujj daal di dañ kon mbokki jullit bi nga xamante ni la ñuy jeexalee ci mbir yi nga xamante ni moom mooy indi bëggante ci jullit ñi mooy ñuy bëri di nuyante moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni doo leen dugg àjjana mu ni xatta tu'minu lu dul da ngeen a gëm mu ni doo leen gëmit lu dul da ngeen a lan
da ngeen a bëggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ndax duma leen digal loo xamante ni boo leen ko defee taxaababtum di ngeen bëggante mu mel ne dañ ko ni loolay lan mu ni afshu salaama baynakum dee leen bëri loo leen di nuyente maanaam seen biir ki nga war a nuyu nga xamante ne amul benn maani boo xamante ni islam moom moo la ko tere pour nga nuyu ko kooku boo ko rombee dee ko nuyu parce que bëri di nuyente dafay tax maanaam ngeen bëggante kon allahuma allif qulubana ala taqwa ñaan yàlla subhanahu wa taala mu daal di boole suñu xol yii maanaam ci lii nga xamante ni moom mooy ragal yàlla allahuma a'izz al islam wal muslimin ñaan yàlla mu daal di dooleel islam yëkkati islam wa azil shirka wal mushrikin yàlla mabaxal lii nga xamante ne moom mooy bokkaale ak ña ñu bokkaale allahuma aslih biladana sénégal wa saa'iri biladi almuslimin te suñ boroom ñoo ngay ñaan yàlla na nga baaxal suñ dëkk bi di Sénégal ak mboolem dëkk jullit yi waslih wulaata umurina nga baaxal suñ njiitu réew yi waj'al lahum bitanata saliha nga wutal leen ay àndandoo yu baax allati tu'inuhum ala fi'l alxayrat ñoo xamante ni dañ leen di dimbali ci ay jëf yu baax di leen ci laay biir wa tarkil munkaraat di leen tere maanaam jëf yu bon rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin qumu ila as-salat